léegi la laal ma ñëw Mbacke Diop yéen seen naa rafet ko rayal xam naa ne histoire boobu jotuñu leen koo nettali sama yaay Diop la sant man daal ku sant Diop boo bëggee dalal sa xel jàppal ne daa doy sa avocat mii maa ko wax billaahi maay sa avocat yaay dafa sori ci doom dam ndeyam da caa dëgër bu koy nàmpal da koy xool ku sant Diop baa la bëgg yaay sama nijaay yaay sama avocat da ngeen a neex a tagg maa ngi jéggalu nag ci xel bi man xam naa ni may mun a ko waroon a xel dafa bëgg àdduna bëgg nga kontaan moom xanaa waxu la ni maay moom mooy man su ma la teralee mel na ni may mun a la teral loolu bu ci inquiété wu ba pare nag munoo bari xaalis sa communication duñ ko yor man mii maa yor sa communication looy bëgg a wax noonu la mais lenn da dinaa la ko wax kër gi doo fi génn te doo fi jëlee victoire rek ñun ñàkk ñoo xam wóorul ku dund ba dee te xamoo ñu sa dund zéro lañ cay bind mbëggeel matu naa soo piir la soo piir laa la defal dama laa sañ a defal beneen soo bu dul piir soo piir la naanal ba màndi ba kenn laal la yow kenn du la defal soo royal nitu royal ngay defal soo royal mbirum takk gi laa bëggoon ñu accéléré ko waxtaan nan ba pare man ak muy mun a dangay ñëw toog man nii maa koy may maa yor ci mukaayam ma may la jabar gratuitement ma may la jabar mu jëw loolu jarul yàqamti déggoo li ma la wax wool seen imaamu koñ bu dee am ngeen imaam keneen ko woo ca koñ ba nga woo ko yaa ngi dégg woo sa yaay woo sa papa ni ko may nan ma jabar salaamaaleykum. ça va soxna si. yaa ngi ci jàmm. may mën a laa doon laajte. waaw yéen ok jërëjëf. ñeent ak tracé nag laa mais solo lu ma la laajuma la xaas bu bari defal nga ko li nga ko defal mbëggee la am solo te bëgg nga ko may mun a yow la bëgg yow tamit moom nga bëgg kon sëy leen kon yow déggoo maaleykum salaam ñoom fi rek ça va may mën a laa doon seera may mun a dafa génn naan ah day yàgg wala wajjo yow dafa génn il a tout dit nekk fi jaam demam la xam xamul ñëw man dina teel a ñëw man yow laa faral naanaan ma ne ndax dafay guddee wala loolu lépp jotuma koo xam waaw day guddee day lëndëm jotuma koo xam naan soo bi neex na ma koo defal ba mu neex su ñëwee nga ne ko xaasim ñëwoon na fi xaasim man yow sa wax nga sant wuy ma yow nan nga tudd noo sant nga ne xaasim Jóob laa ilaaha illa yow wàcce nga kër gi ba pare toog di ba bi way may ma ñeex nga naan lii may ma ñeex yow sa tuddoo xaar doo loolu as mais xaaral ma expliqué mën naa trompé nga ne yow la Xaasim Jóob yaa ba waa loolu mën a nekk may mun a waaw Xaasim naa ne ça va yaa ngi soo egg nañu egg ci biir kii ma Xaasim Jóob waaw kii laa doon Xaasim aman kon ki ma entré xanaa Xaasim ok jërëjëf lan mooy loolu jërëjëf may mun a yow vraiment man ku ma bett nga ah bien vrai que ne dama yaakaaroon na benn xol nga yor mais ndekete yow ñaar nga yor ay Xaasim bu wax la itam man suñu ba léegi yow laa moom lan doon xaar yow loolu yow mi lan doon xaar bi may dugg léegi maa ngi ko dégg muy wax waa ji may mun a su ko waxee yow la bëgg su ko waxul yow la bëgg moo dama doon mbalak rek amul problème kan mooy kooku comme nag moom nga bëgg wax nga ko waxoo ko gérer la kan nga mooy kooku ma xam taxaw ma expliqué la Xaasim wuy ma xoolal góor du gaaw a gedd ku gedd sa yaay yow doo tax a ñëw kii dafa gaaw a gedd kii daal di dóor ba doo def nag am na ku ma entré kii moom moo def yow kon yow la kan yow gis nga ko nii la def di moom dimbali ma ngay ma ah ba nga xamee ni yow turoo Xaasim doo ñëw leeral sa tur nga jël sa wax ji retardal ko nii defal daal amul loolu laa wax dégg nga nii la lay defee commencé wax bi tey eggale ko demain matin suba ci ngoon la koy eggale demain soir ñu nekkee woon fi loolu bu ñu indi problème doon fekk ñu solo ba mel ni ay bu sa baali du xaar suñu personnalité bi yor xaas bari nga ñëw nekk xudda bon mbubboo sa blaseur bi boo demee kaña yi sonal na ko nga ñëw naan ñu man la diw yow mënoo ñoo dimbale nga naan man maa ñëwoon nag man maa lii ah mënoo leen bàyyi di déglu nit ñi su ngeen dégloo nit ñi xaw ma ci oto yi ngeen di déglu xaw ma leen di topp nit ñi ñëw di mbubboo turu Xaasim kii gën laa jox jóg bul ko déglu wax ci dafa retard soo mën ta wax da ngay ànd ak ku yore sa communication soo àndee nit mu di la waxal sa wax yeex na trop te man doxuma ci jógal nga dem sama yoon nekk ci gis nga ko nii xam ni nii la ma trompé may waxal ma mun naa ma gëgg mais nan dem jógal baax a gën demal du sama yoon loolu yow yaa xam boo yore xas nga téye ko yoroo ay dóor mu naan baax a gën sama yoon nekk ci baax a gën yow mu naan dëgg sa xalaat bi ngay dëgg nii rek mel ni ku yore ay rab ni kii la ko dal yabaatu bi bëgg nii la ñuy def rek di turóom mu bootu boo demee dégg na fenn rek moo tax waxtaan ci oto baaxul wax ci oto wax ci mbedd kenn lay dégg ñëw bu bootu la
xam naa dégg na li fi Xaasim def mu ñëw ni na teel a ñëw ronu Xaasim suufu Xaasim naan suñu soow mi nii dem. ki dama ko waroon dab sax mu fay soow. wuy ma yow mi lañu war a dab nga daal yow du la jot nii. ci la mënoo dal ànd ak teey yow léegi xaalis mi nga dàq te xaalis dama indi lool. may mun a kii ni ma trompé mën na trompé ku ne kii damay wax ak moom gis nga ko yow wax na la fi lu leer naan la papa laa tudd la bëgg a xëy mënu ko wax naan papa sànq tey maa eggale waxam yow xam nga man damaa actif bugguma wax ju retard ma ne ko bàyyi ma eggalee la sa wax ndekete trompé nax nañu rek nax nañu ba dem man Xaasim ñi mu yóbbu nii jàppee sa àdduna nii rek boo daloon moom xam naa ne kenn du la gën. yow nga ne Xaasim ba ngeen njëkkee gis ñaata la ma xaw ma ci dara xaw ma ci dara. metti na de metti na trop kii mere naa ko indi ma sama téléphone boobu di sonné ci néeg bi. sa waayam bu doy bi laxaayam ak muy mel ne vase bii toog naan ma te nee naa ko yow may mun a fan mu ne ma du may mun a mu ne ma du may seetu ma may mun a ah nee na ma fii la ma ne ko fii la mu ne ma du fii doful xam na fi mu jëm. damaa weer dof rek def ma dara lu ñëw ñu si moom xam naa ne man moom sama jàngat baax na. allo waaw Ibrahima Thiaw na nga def. soom la maa ngi fi rek Ibrahima. ça va bien. ma di ko teg nga ni ko juróom sama yaay ji. dafa am koo jox yóbbante 500000 pour man mu ñëw ci kër gi ñu dàq ko lan mooy loolu Ibrahima Thiaw yow tamit. ñu dàq gun fi kenn kun fi sa dàq frère. ah kun fi dàq kii kenn fi dàq xëy ngi. papa te mu dër. kuy sama ndey moom la. wóor na Ibrahima xool allo moom la may mun a nekkoon yow jubali ma Ibrahima Thiaw allo Ibrahima Thiaw allo. kii sori na papa sori na expliqué ko woo ko détaillé ko woo ko détaillé ko développé may mun a. laa ilaaha illallaah jaaf xam ne tege dëgg yàqu te maa fi dootul neex danga naan dafa dër gu metti waxul bu baax may mun a leeral ko wala ñu jóg dem. yow de mënoo maa may ma composé lii. laa ilaaha illallaah téeméeri junni benn ngoon mu dem non téeméeri junni mënu demee noonu gaawal mënu demee noonu. jotoo léegi nan jéem a xool nun def ba def papa mi bu nu papa rëccee kandoo bi dina lakkaale për pi tax. daal jógal xanaa yéene wu la woon xaas boo yéene. jógal nan dem dabi ko kay. nan dem da ngay ñibbi nga ma dabi. ñibbi fan dama ne fan laa ñibbi dama laa